abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. dem ci lu gën a fës ci bopp yéenekaay yi ma bàyyi la rek nga daal di tijji nga ñëw ñun ci xët yu njëkk ci yéenekaay yi. waaw soxna Fatima li nga xam ne nag moom la ñu tànn tey ci ay yéenekaay jagleel ko mbokku internet yi dañ koy tàmbaleeg suba teel ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk examen bu loi interprétative bu loi d'amnistie bi nga xam ne nag député bii di Amadou Ba bokk ci Pastef kon moom moo ko kon defoon foofu les propositions ci Assemblée nationale ñu ne nag jàll na comme lettre à la poste démb nag soxna Fatima lu toll ci kon 126 bu ma jumul ci ay député sax dañoo kon woote li nga xam ne moom mooy bile loi ndak mu jàll soxna Fatima ba tax kon ñu wax li ni mel wante dikkaat nañ ci li nga xam ne mooy procès bu Aliou Top di nag directeur bu Sénégal 24 gannaaw nag biñ ko puusoon démb amal nañ ko fi mu nekk ni nag procureur dafa sàkku ñu tëj ko 6 mois yoo xam ne ñett ya kon da koy tëdd wante it ki nga xam ne mooy njiital jëwriñ yi le 10 avril bi ñu dégmal dina taxawaat ci assemblée nationale fas yéene tontu ñi nga xam ne ñoom ñooy député yi ci li nga xam ne moom mooy question d'actualité. alors ñu daal di dem ci le quotidien mu ñëw ñu nag ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom moo xewoon démb ndiki assemblée nationale mu nekk la loi d'Amadou Ba numéro 2 mu nekkoon loi d'interprétation nee nañ nag loi boobule amnistie dañ ko daal di interpréter lu jëm ci 100 ci ay nombre maanaam 100 interprétation bu ñu sukkandikoo nag ci Ayib Daffé moom ma ngay xamle ni loi biile amul dara loo xamante ni dafay salfaañe li nga xamante ni moom mooy ak wala yelle fi nekkoon bu ñu sukkandikoo nag ci bu ñu sukkandikoo ci maître Aïssata Tall Sall moom nag ma nga xamle ni kenn gënu leen a am fulla wala kenn gënu leen a am jom ndaxte lii di Sénégal ñoom pare nañ sax pour daal di dee pour joxe seen bakkan ci li nga xamante ni moom mooy Sénégal Thierno Alassane Sall moom nag nee ne li nga xamante ni moom mooy loi bi di loi interprétation dafa mel ni rek dañuy daal di wàññi ay criminel ba pare ci ndodd li nga xamante ni moom mooy way victime yi jamono boobu APR nag ñoom nag dañoo annoncé daal di def saisine du conseil constitutionnel également toujours rek ci assemblée nationale mu ñëw ak ñun le quotidien ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Diagne wax nag artu ci li nga xamante ni moom mooy député Pastef nee ne nag bu kenn yaakaar ci moom ba mu mun a def pression ci li nga xamante ni moom mooy magistrat yi. beneenu ba yéenekaay 24 heures lay doon ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye di àddu nag jëmale ci li nga xam ne nag moom mooy dund bu seer bi wante it li nga xam ne mooy jàppandi bi nga xam ne war na jàppandi ci ay services sociaux de base yoo xam ne nag ay services la yoo xam ne kon ñii di population bi dañ koy soxla te mu war a bàyyeekoo ci nguur gi wante it li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram loolu lépp daal nee na bépp engagement boo xam ne rek jëloon na ko ci fas yéene naka mottali ci li nga xam ne nag mooy juróomi at yi nga xam ne kon fal nañ ko si wante it fësal nañ li nga xam ne moom mooy adoption loi interprétative bu loi d'amnistie ak nag takk wàllu ñi ne dinañ saisir lii di conseil constitutionnel ba léegi bokk na ci li ñu fësal Ousmane Sonko mi nga xam ne nag fas yéene na en tout cas amalaat wala boog amal li nga xam ne mooy ab caytu ci nag li nga xam ne mooy kon baisse du prix des loyers bi nga xam ne nag soxna Fatima applicabilité bi ba léegi dafa des mu nag ñaax ñi nga xam ne ñooy jëriñ yi nga xam ne seen liggéey laale na ak wàllu woowu nga nag ñu xar ci seen tànk tubéy pour nag lépp loo xam ne rek war nañ ko caa joyante ñu def ko incha allah. alors dañuy daal di dem ci l'indépendant mu ñëw ñu ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy la loi interprétative bi nga xamante ni daal di nañ koy adopté ni ki démb foofule ca assemblée nationale lu toll ci 125 voix ñoom ñoo voté pour jëm ci wàllum loi boobule 20 ñoom ñoo jot a def contour mu nekk nag 0 abstention maanaam député yëpp dañoo daal di teewuloon foofule sa assemblée nationale bien vrai ni que nag loolu ne boobule loi dañ ko daal di adopté waaye l'indépendant ne li nga xamante ni moom mooy les députés de l'opposition may ñu dara li nga xamante ni moom mooy au parti au pouvoir ku ci mel ni Thierno Alassane Sall ku ci mel ni maître Aïssata Tall Sall ku ci mel ni Abdou Mbow nee nañ daal yàq nañ lu mel ni xeme ñooñu le nekk ci pouvoir bi également l'indépendant ñëw nag ñun ci waajal fête de l'indépendance di fàttali date bu ñu moomee suñu bopp ñun les sénégalais lii nag di le boulevard général de Gaulle daal di nañ koy ngéntewaat tuddee ko kii di Mamadou Dia.
waaw damay ñëwaat kon ci loi interprétative bu amnistie bi nga xam ne kon le verdict moom la fësal wax nga ko léegi maanaam 0 abstention 146 députés ya nga xam ne ñoom ñoo woote 126 ya dañ ne waaw 20 ne déet kon ñoom ñëpp daal àddu nañ kon jëmale ci li nga xam ne mooy loi d'amnistie boobu wante itam ki nga xam ne moom mooy ministre de la justice xam nga nag dafa amoon démb ay députés yu Pastef yu ko doon artu ci nag mbirum haute cour de la justice ak nag ay nit yu war a topp ak yooyu ba tax nag mu ne daal kenn mënul tax ba moom mu am loo xam ne da koy def ci yàkkamti jëmale ci ñii di attekat yi kon daal nee na yàkkamti jaru ko liggéey ba nga xam ne ñu ngi koy liggéey ñu ngi koy def te nag ay magistrats yu Sénégal nee na ñu xarañ lañu dikkaat nañu te ci ki nga xam ne moom mooy Thérèse Faye Diouf bokk nag ci li nga xam ne mooy takku wàllu di xam le nag ne kon bile loi daal woote nañ ko wante nag honoré wu leen benn yoon ñi nga xam ne ñoom ñooñ pouvoir bi soxna Fatima. alors ñu daal di dem ci Walf Quotidien mu ñëw ñun nag toujours ci li nga xamante ni moom moo nekk xew-xew démb foofule ci assemblée nationale di loi portant interprétation de la loi d'amnistie bu Amadou Ba bu Pastef nee nañ nag ancien régime bi actuellement dafa mel ni daal dañ leen a sës ci miirum wis bi kii di Macky Sall ak Antoine Diome dafa mel ni dañ leen bëgg a dugal ci li nga xamante ni moom mooy viseur bi waaye Thierno Alassane Sall nee na ñoom daal amul dara lu ñu ragal kii di Fabinta Ndiaye nekk ci takku wàllu nee na sax bu ñu fàttalikoo anakan moo fi doon woote ci li nga xamante ni moom mooy mortal combat maanaam jëm ci wàllum gasta toujours rek ci Walf Quotidien mu ñëw ak ñun également ci suba lamb bu rëy jooju noonu nga xamante ni war nañ ko xaarandi diggante Lac de Guiers ak ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass nee nañ nag attaque boobu narta nekk attaque bu yomb également li nga xamante ni moom mooy ay charretiers yi nee nañ actuellement nag nekk nañ ci njàqare ndax li nga xamante ni moom mooy ay automobile yu ndaw yi nga xamante ni ñoom ñu ngi def seen liggéey à place ñoom ñoo ko waroon a def. L'éveil yéen kaay dañoo fësal seen xët bu njëkk 65e anniversaire bu indépendance bu Sénégal ñu war ko nag màggal suba fële nga xam ne kon mooy boulevard Général de Gaulle mi ñu dippee sax kon mi ñu war a dippee kii di Mamadou Dia ñu nag en tout cas war ko màggal ci li nga xam ne nag moom mooy souveraineté technologique industrielle des forces armées maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy force armée yi mooy suñu soldats yi ak taxawaay bu am solo bi ñu am ana nag naka la ñu war a mën a moomee seen bopp ci li nga xam ne nag mooy wàllum jumtuwaayu xarala yi wante it ki nga xam ne mooy njëgum ceeb bi xam nga ne nag gannaaw bi ñu jëlee mesure bi ne dañ cay wàññi 60 francs tey jii la war a entrer en vigueur kon bés ni ki tey képp koo xam ne rek jënd nga ceeb muy nag bi nga xam ne mooy brisé non parfumé bi buñ la ko jaayee lu ëpp 350 am nga droit bañ ko wante it ki nga xam ne moom mooy Donald Trump dafa imposé loo xam ne kon droit de douane la ci 10% réewum Sénégal jeexalee ko li nga xam ne mooy loi bu amnistie ñi nga xam ne nag ñu ne gannaaw woote nañ ko nag dina am ñoo xam ne kon dinañ leen topp ñañ jàppoon ne daal ñoo doon rey ak def yi ñaawteef soxna Fatima fi mu nekk nii yoon mën na leen topp. alors tribune sport lañ koy daal di jeexalee mu ñëw ñun nag ci le choc de l'indépendance mooy lamb bu ñuy xaarandi niki suba diggante Ada Fass ak Lac de Guiers nag nee na moom moo nekk le général ndaxte bi mooy ñetteelu combat ba nga xamante ni le 4 avril lañ ko doon tëgg ba mu jël ci ndam nee na nag bi yoon nag waa Géejawaay sax ñoom ñoo daal di soxla pour mu am ndam ci kaw kii di Ada Fass ne nag moom moo nekk attaquant bi te fas yéene ne attaqué kii di Lac de Guiers te xam na sax ban stratégie lay jaar sax ba war koo mën a daan. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.